dikkati naa dégg naa day de coupe doore dëgg-dëgg fayoo ko tas tribune yéen kaay ne ma moo taxit mbéj ma président Macky Sall may Idrissa Seck moom ndaamal Kajoor ma ngi koy fayu ndànk ci suuf tebal tàkkul sagar xeeñul Idrissa Seck daal fa mu gën a métti la daal di xàccee fu yet wa dal yéen kaay bi naan man xanaa ci assemblée nationale Idrissa Seck nag daal dinay fekk groupe parlementaire ba nga xam ne doon na majorité ndax moom ci assemblée nationale te di groupe parlementaire bu président Macky Sall mu rocc élément am ndànk dem toog li tax yéen kaay bi dee média bi naan man Idrissa Seck fayu na ci kaw président Macky Sall tax nag ba Sall ngaari lam tooro Bourguédé ñàkk majorité ba ci assemblée nationale xam ngeen Mareetu Dieng turbine ne ma ab député bu réew mi la rocceeku na nag ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar le quotidien ne liyee yàq tege maa fe Benno Bokk Yaakaar mënta safati moom Mareetu nag nee na non inscrite la Benno Bokk Yaakaar fi mu ne daal di taxaw ci juróom ñett fukk ak ñaar ci député turbine yéen a kaay ne ma Mareetu Dieng kay nee na lépp loo xam ni parti bi jël na ko ci dogal loolu lay ànd parti bi daal daanaka moo koy sàkkal fi muy taxaw ak fu mu dul taxaw Sud Quotidien naan kon majorité ba ci assemblée nationale ma ngay biiju ma ngay yëngu ni bëñ bu yànq fi mu ne député bii di Mareetu Dieng daal dinay bàyyi Benno Bokk Yaakaar ci juróom ñett fukk ak ñett ci député la daal di jugee daal di tàbbi bëreet sa ndigg ni rajax ci juróom ñett fukk ak ñaar ci député waaye nag laaj ba mooy ndax dana yombee noonu mbaala daloon Mimi Touré du ko dal source a naan man en tout cas fi mu toll nii juróom ñett fukk ak benn ci député la ñu desee buñ ci roofee benn boo xam ni mooy bu Moussa Diakhaté ma wuutu Papa Diop ci assemblée nationale ñu war a am nag normalement juróom ñett fukk ak ñaar waaye opposition bi bu booleeg non inscrit war a am juróom ñett fukk ak ñett ci député fi mu ne nag bu ñu boolee seen doole nekk majorité ñoom opposition ci assemblée nationale Aji Mbergane Kanouté naan mën na bañ a nekk de ndax am na ci député opposition yoo xam ne lu ñëw ñu wote ñooñu nag xelub républicain la ñu yor xam ne réew mi daal du politique kese moo koy doxal dafa war a dem aji naan xam ngeen Mareetu mën naa bàyyi te du lompañal doxalinu assemblée nationale turbine yéen a kaay naan kon fi mu ne daal diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall lambi golo daal laa fi gis ku jóg daanu ku nekkaa ngay galgal sa morom na nga ko mënee l'observateur naan Benno Bokk Yaakaar mooy biiju fi mu ne bennoo ngay yëngu ne fer ci ndigg laaj ba mooy wolof dafa naan benn bëñ ci gémmiñ dafa war a weex ndax président Macky Sall nag loolu dalu ko coalition fi mu ne coalition Benno Bokk Yaakaar bu amul président Macky Sall dana mel ni maafe bu amul dege ndaw xormbet mbaa dëxin gu amul nokkos lewet l'observateur naan man du yomb de ñu booloo ñoom mouvance présidentielle bi te président Macky Sall du candidat mani la loolee jafe lool lay nekk moom président kay bu demee na xam ni coalition day ànd ak moom nërmeelu Walf naan man fi mu ne Sall day moo raw tama ñoo ngi koy tulleenu ne ci réew mi président Macky Sall nag gaa yi dem ba sës ko ci miiru wis bi boole ceeg nag di diri président Walf naan man démission yaa ngi mel ni tulleeg maale F24 teg ko pression naan kon Sall sa ndënd gi du fi sampoo réew mi ñu nekk moom doo fi nekk candidat Vox Populi naan rax ci dolli collectif bu liggéeykat fukk ak juróom ñetti ministère fi mu ne ci réew mi la ñu xam leen ni semaine rouge la ñu daal di décréter te naan administration bi moom dañ koy daal di lompañal fayal Walf naan sama wax duma ca jóg président Macky Sall fi mu ne mi ngi ci guddi gu bër setagul mouvement sàmm suñu alal bu yëmbal ca département bu Kër Massar naan Sall day bu waxul lii raam ci ñag wala jëm may mun a jon ak ñamu àndal naan président Macky Sall fi mu ne bàyyee na Kër Massar yëmbal ak yàlla ba fi yenn ci responsable bàyyee koo la politique bi yàqu fii su fi élection amatee may mun a ne APR am fi ndam yàlla jaxasoo na lool parti bi ci Kër Massar le témoin yéen a kaay naan man kañ ñi laam-laamee ak jaxasoom te fi mu ne nag muy bale gësam jàll moom mooy Idrissa Seck yéen a kaay bi sampub laaj ndax Idi nag fa mu ñàkkoon la fas yéene delluwaat bale ba mu set fomp ba mu naayi daal di toogaat te naan opposition bi idée fay chef mooy seen baay direct news naan man booba day digganteem ak Ousmane Sonko ma nga mel ni tulleeg maale ña ngay xiiroo ka ngaayoo di diirante mbagg ci kuy chef opposition bi ay ñooñu Sonko di ko wan jaxan na ma moom Idrissa Seck moom Ousmane Sonko ci boppam naan kon xar yi benn la waaye yemuti njëkk Idi taxaw fële di jori bombam naan maay chef bu opposition bi leer na critique yéene kaay mel ni ku naan man politique xale turbine yéene kaay naan kon moo taxit Bougane Gueye Dany nga ca moom jiital gëm sa bopp woote tournée boo xam ne fukki fan ak juróom ñaara duppee ko nag tournée tekki jot na superviseur yu gëm sa bopp yi war a dem nag ci ñaari téeméer juróom-ñeent fukk ak juróom benn ci commune ci réew mi turbine naan kon Sénégal amul fenn fuy des fukki fan ak juróom ñaar Bougane Gueye Dany dina sol dàllam fépp foo xam ni sénégalais nekk na ko ci réew mi Bougane dana ni la jàpp loxo waxtaan ak yow dippee ko nag naataange 2035 dajeeg bépp responsable bu gëm sa bopp ngir wax la nag tànk yi nar a feccee 2024 critique yéeni kaay naan kon politique xale ma ni présidentielle bi daal dinay jub si sikundik ji ne jommal na la màggetu politique yi randu ci jamono nag ñoom Ousmane Tanor Dieng dem si yàlla fi nekkoon ñoom Moustapha Niass fi mu ne xale yi randal nañu leen ña àndoon nag wàdd bu njëkk sax puus nañ fi mu ne daal ñi gën a féete ndaw ëpp doole ëpp sañ-sañ ci wàllu politique ñoo ni faax riigu toog tribune yéene kaay naan man beneen candidat bu yees a ngi nii de Dabi Puy lay daal di wuyoo Dabi Puy di xam ne ci yéene kaay bi naan fi mu ne daal taxaw gi moom moo di xam ni Sénégal daal dub réew
réew mu ndaw nation bu rëy la nu yor la ñu war kay mooy boole doole yi ngir xool nees def ba liggéey Sénégal mu jëm kanam Mamadou Lamine Diallo ci yéen kaay bi naan kon booloo bi day bu taxawee ci dialogue bi maar day taali mi ngi xaar réew mi ndax dialogue bi nag loo ci mënti déggit mu jënte gi mooy suñu contrat yi ci wàllu pétrole ak gaz nu xool nees ko dégtalee sénégalais yi Pedre Ndiaye ci la teem mooy yéen kaay naan dialogue politique rek la ñuy waxtaanee kañ nag la ñuy daal di toog pencoo jafe-jafey réew mi Pedre naan ci jamonoy Abdou Diouf ba ci président Macky Sall jaaree ci maître Abdoulaye Wade mësuñoo toog waxtaanee luy jëmale kanam réew mi waaye tam jafe-jafe yi nga xam ne intéressé na askan wi Pedre naan fi mbir yi toll société civile waxtaanee wuñ lu dul troisième mandat xoolaat leen seen bopp naan leen politiciens yi moom fi mu toll nii dialogue gi leen ciy soobu moom moo di seen i intérêt bopp xoolaat leen seen bopp Pedre Ndiaye conseiller municipal ci commune bu HLM naan nanu yaatal géew bi suqali collectivité territoriale yi loolee nag mënta jaaree lu dul ci waxtaan goo xam ne dañuy xool fii métti ñu daal di koy bés bi le jour naan luy métti yoonum réew mi fi mu ne daal ñi ngi bés gu am jom yéeni kaay bi naan maan procureur adjoint bu Ndakaaru daal dinañ koy jagat-jagatee dem tegi Tamba affectation boo xam ne nit ñaa ngi ciy laaj lu ne Amary Faye Saliou Sy saf daal dina koy wuutu ay consultation ci biir kër yi tàmbali bés bi le jour sampub laaj lan moo xew ci àtteem réew mi l'info yéeni kaay naan maan en tout cas sem gaa bu bees moom daal dinañ koy dalal général Mbaye Cissé naan jàmm ak dal daal laay wut ci réew mi te loolu laa ci bëgg le soleil yéeni kaay naan maan takk leen rajo bi am nag soxna goo xam ne doon na général ci réew mi médecin général Fatou Fall daal dinañ koy tabb faf mu jiite hôpital principal bu Ndakaaru tribune yéeni kaay mel ni ku naan maan lu tabb gi bari bu président Macky Sall fàtte ni suuf daal mi ngi yàq réewum Sénégal diggante Gàddaay 2 diggante Tiwaawan Pël diggante Jaxaay coowal suuf mi ngi yëngal gësam askan wi te lii raam dee ci ñag wi la jëm te buñ ko bàyyee mu dem dana fasam pub kër tribune naan maan ay bomb yoo xam ne ñu ngi koy bàyyi te bu kalaatee lambay ñaaw ca Cambérène moom fi mu ne fippu gaa ngi mel ni tulleeg maale ndax Babacar Fall mi nga xam ni tëye nañ ko waxtu woow lu toll ci junni juróom-ñaari téeméer juróom fukk ak ñett ci ay njaboot fi mu ne ñu ngi ci njaaxle ndax xamuñu fu ñu jëm le quotidien naan laayeen yaa ngay ñaxtu de jaaree ko nag ci kàdduk imam Bachir ibnu Chérif Abdallah moom imam Bachir naan lacrymogène yi nii jor ci xabruk maam Seydi pour lan ñàkk warmaal dëkk bu tedd bi ñàkk warmaal ki tëdd ci bërëb bi moo ko waral naan takk der yi xoolaat leen seenug doxalin yéen a ngi lebal koo xam ni gaaw na ci fay borte mën koo fay Basiru Cawlaay naan leen ànd leen ak seeni xel ak lu mënti xew waru leen laal ngëm-ngëmu jàmbur bàyyi leen lacrymogène yi ngeen di sànni ci xabru jàmbur yi direct news naan maan Pape Jogoye ngay jéggalu ci unuk démbam gi nga xam ni koret daal dinay dal ci kawam Pape Jogoye naan nitadul juum ak lu mënti am damay jéggalu ndax boo di kontey xeet ak fesalantey xeet day warul benn sénégalais njiital direct news naan xam naa ni démb yëngal naa xol yi waaye kàddu yi ku mu laal maa ngi la cay jéggalu libération naan maan ña ngay convoqué ci ay taskatu xibaar Moustapha Diop ak Babacar Touré woolu nañ leen turbine naan moon boobu day borom bi mi ngi ñuy xamal ni ci caaxaan képp la ñu ne kërug dëgg gi daal benn la yéeni kaay bi naan man professeur Malick Ndiaye dem na borom xam-xam xamoon bay xamle professeur Malick Ndiaye làqu na libération yéeni kaay naan man dafa mel ni nit ñi daal xalaatatuñ dee xoolal ma trafic bu faux décret yi nga xam ne am na ci réew mi syrien bii nga xam ne juddoowul Sénégal 2018 la am pièce d'identité ba muy wuti passeport lañ xamle ni ndekete dafa jënd nationalité bi ka ko jaayoon ndekete ab réseau la yoroon di jaay nationalité yu réewum Sénégal juróom fukki junni Philippe Lalliot ambassadeur bu France ci Sénégal naan fi mu ne day coow li mooy Sénégal ak France daal di joxante loxo ndax taxaw ci digg Sénégal naan France dégage loolee du kàddu gu rafet tey bu France taxawoon naan Sénégal dégage ma ne ko làmbaay day ñaaw ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm